su bëgg a imposer loo xam ne kanam gi moo ko nanguwut. kanam Adama. kanam gi. kanam gi moo nanguwut. xanaa moo dinañu woon kanamu Adama Fall. moo nanguwut li mu bëgg a imposer. maanaam wuyu wuyu lu daal moom loolu la quoi. indi kanamu Adama Fall nga xool kanamu Adama Fall li mu bëgg a imposer maanaam dana def lu ne. waaw pour xoolal kanam gi. kanam gi waaw. kanam gi nanguwut njàmbaar. ñu ne nag la kanam gi du kanam njàmbaar. c'est que bu bëggee. déet waay. jéem a indi njàmbaar. Modou boo ñu mënoon a xëccalaata kanam gi parce que gars yi gën a xam. kanam gi moo incarné wut lenn njàmbaar ne wut ci kanamu Adama Fall. xaaral ma dégg alaaji kanam alaaji bu mu sànk boppam. kanam gi kanamu kii la de. kii boo ko gisee. waaw xam ni ñu bëgg naajoo ngi nii. ndax nooy. naajoo la bëgg ndax nooy. xool waa ji rek xool ko rek. alaaji kanamu bu ñëwee la de. c'est que dana sànk boppam nag